mbokk yi ginnaaw bu leen nuyoo rawatina yéen yi nga xam ne yéen siifur seen chaîne bi di Touba Actu officiel ñu wax ne su fekkee gën nga ci chaîne bi ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës kolos bi ndax nga mën a jot suñu yeneen vidéo yi ñuy dugal dañuy seetaan kii nga xamee ne moom mooy Farba Ngom ci kàddu yi nga xamee ne yëkkati na ko fële ci assemblée nationale te dikkaat wax ci li nga xamee ne mooy suñu xar. mbokk yi ginnaaw bu ndigloo kàddu yi ba pare muy kàddu yoo xam ne yu ñu war a jàngataat la ndax lii day wane ne kon suñu alal ñu ngi koy saaxee nu mu leen neexee ak di ko séddoo mu nekk mbir moo xamee ni nag mbir mu doy waar la ndax député taxaw ne diwu sàngam bi mu nekkee premier ministre dama daan jël alal di ko yóbbu di ko jox te xam ni ma ko daan joxe loolu ay kàddu la yoo xamee ne nii kon tegtal la ci ne ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekk ci suñ bopp réew mi dañuy séddoo suñu alal ak di ko saaxee nu mu leen neexee lii nag mbir la moo xamee ne nii day dëggal ñi nga xam ne dañ daan wax ne ñi nekk ci bopp réew mi dañuy séddoo suñu alal ak di ko saaxee ak scandale yi nga xamee ne def nañ ko fi kon kàddu yi day wane ne rek loolu wax la yoo xamee ne nii wax yu dëggu la wax yu doy waar la tamit maanaam Farba mi nga xamee ne moom moo ko wax sax seetluwaatul kàddu yi seetluwaatu ko. xam naa bi mu ko waxee ba ci biir mi ngi ricc duggaat na ci ndax mi ngi naan maa ko wax maa ko assumé fu ma woo dina wuy ji ndax dama yaakaar ne kàddu yu ko bett la waaye kàddu yu doy waar la kàddu la yoo xamee ne nii war nañ cee jàngataat baax na ñi nga xamee ne ñoo nekk ci suñu bopp réew mi ñi ngi séddoo suñu alal di ko saaxee nu mu leen neexee.